Lamine Touré ma ngi dem mu yaakaar ne moom moo ci nekk boo yee nekk fa di def lu leen neex man dem naa ci benn école de lutte boo xamante ni ba ma ko jubee damaa wàññeeku damaa gis xetu tux ma moo ma dàq tuxu yàmbaaja ca école ba dama ni tëll yem ci muy xeeñ ma arrière macha allah te boobu am mbër mu ndaw laa doon yóbbul reliquat avance ma génne sama portable woo mu génn ma dama moom bañam ko waaye fii lii moo fi xew mu ne ma gars yi de xam nga ma ne ko moytu leen parce que lamb milieu de l'insertion la mais du milieu lamb bu warul nekk milieu boo xamante ni dañ fay jëlee banditisme wala akuk caay-caay. macha allah père. am na solo Boucar. Kaaw Ada Fass ak Pokola. waaw parce que Pokola gis naa benn vidéo boo xamante ni mu ngi yedd Ada Fass boo xool TikTok ak groupe WhatsApp dem ba léegi ñu ngi koy partagé. mu yedd Ada Fass na nekk mbër suñu génération li mu am kenn amu ko ci. mais problème moom aussi dañ ko ci gisaale. waaw. en tout cas Lamine mu nekk lu doy waar parce que bon li tax mënuñu si génnee Ada Fass Pokola autant pour moi dañ gis ñoom ñaar ñu ànd. ñoom ñaar ñu ànd ci moto. mu nekk aussi loo xamante ni xëy na souvent bon certes duñ ne moto lu bon la. parce que amaana man moom laa yéeg am na ñeneen ñu koy yéeg parce que xëy na ku nekk ak fi sa doole toll. mais pour man tey mbir yu toll noonu Ada Fass certes am na oto. mais temps yii dama toog ba am ku ma envoyé benn vidéo mu ne si péage bi ñu supporté ko. mais nit ki da ko vidéo parce que souvent nit ñi dañuy xàmmee da ngay sol casque sol masque sax. mais nit ñi dañuy xàmmee. mu envoyé ma ko quoi ne ma kii wax la nag mu affaire yooyu noonu. mais xam nga aussi pour man du man maa ngi yéede Ada Fass du père Pala du keneen du Fadam du keneen ak keneen ak keneen foog nit ñi bàyyi ci xel Ada Fass li muy gagné këram la koy yóbbu li muy gagné mu ngi siy teral ay mbokkam mu ngi siy teral ay waajuram. pour man les responsabilités sont partagées Ada Fass heure bi mu takkee jabar âge bi pour man dafa teel dafa précoce si xale boo xam ne da nga nekk espoir nekkoon ci ascension lamb di la bàyyi xel pourtant Ada Fass ñu ko dàq bëre ñoo fi nekk te mënuñu am combat ñu ko dàq bëre ñoo fi nekk tey te amuñu chance am li mu am ñu ko ëpp fit ëpp ko sañ-sañ ëpp ko doole gën ko ñemee entraînement mais xëy na da ngay nangu ne lii njagleelu suñu borom la da ngay nangu ne xëy na amaan na liggéeyu ndey la ni ko père kii waxee woon rek père Mansour Diop di fekk ñu waxtaan si kaawu Balla Gaye mu ne souvent mbër dina am dara sax foog ne moom la di ko tiitaroo fekk maanaam say liggéeyu wayjur la kon Ada Fass moo war a xam boppam mu war a góorgóorlu mu war a xam li ko làmb may te xam ne comme ni ko Dembélé cité sànq rek le cas de Bathie Seras ak te parmi tant d'autres champions article baa ngi noonu Dembélé waaw voilà Ndeye Coumba li nga doon wax mu ngi noonu c'est confirmé après effectivement cas de refus de retrait ou d'annulation la licence est retirée à tout lutteur frappé d'une sanction pénale privative de liberté pour faute contre la morale, l'honnêteté ou l'honneur. Après accomplissement de la peine, le lutteur peut demander une nouvelle licence au CNG de lutte, seule habilité à en juger de l'opportunité. Moi, li Ndeye Coumba doon wax. C'est-à-dire qu'effectivement musuma gis mbër bu ñu teree fekk na jóge nga kaso. Comme on peut le dire aussi comme il faut que peine bi dem parce que su bëree dañ leen di libérer mais am na ñi nga xamante condamné mu leen carrément mais am na ñi nga xamante ni avec la clémence du CNG amul benn mbër bu jógee kaso si dernier moment yi ñu privé la pour nga bëri mais dafa bokk si règlement c'est-à-dire que Ada Fass na comprendre que tous les autres lutteurs nañ comprendre que dans le règlement du CNG bu ñu la condamné dootoo nekk mbër ni mu valable si promoteur un promoteur bu mag mënatul organiser ci lamb ji doomam lay utiliser actuellement ndax condamnation bu mu kiiwul donc Ada Fass naka comprendre que ces petits détails là mun na yàq carrière am à vie alors que son cachet se trouve à un niveau de 50 millions et poussière boo ko pertee fan nga koy amee ci ay futilités donc il doit être conscientisé et ramené à la raison xam nga mooy souvent li ma doon wax maanaam souvent les responsabilités sont partagées souvent aussi am sa doom aussi di am si ñoom ñeewantal ba bañ ko yor tamit souvent daf si am te Ada Fass vraiment ku gis attitude bu mu yor nga xam ne vraiment ça reste à désirer si xale bu toll noonu un champion vraiment tey amoon opportunité mais malheureusement li Ndeye Coumba wax aussi day dem ba day nekk gâché c'est regrettable vraiment ñu gis muy agir de la sorte si mbër bu toll noonu nekk xale yàlla dimbali la sutural la may la loo xamante ni te amaan tey li ma wax rek ñu ko dàq bëri ñoo fi ne ñu ko ëpp fit ëpp ko doole ëpp ko sañ-sañ mais yàlla mayu leen loolu tey xam nga Ada Fass tey dàqul bëri ordinateur dàqul bëri Ada Fass ëppul doole ëbbali Ada Fass tey ëppul sañ-sañ Franc xam nga pam parmi tant d'autres te amaan tey li ko yàlla may promoteur yi di ko courtiser di daw si ginnaaw bëgg ko tëgg kon yàlla bu la mayee loolu da ngay xam li nga yor maa ngi dégg ay wax yu ne nag gars yi di ko wax ay bayre balaa ay yeneen ak yeneen du loolu ay bayre bu ëpp laa moo tax ay def xam nga
ay def pour man yëpp loolu amu si amu ci. parce que mbër boo bëree ba pare nekk ci say bëri yëppoon bayre yëpp waaw. kenn amu ci problème. waaw doxuñu xam nga pour man tey loolu yëpp du am problème mais nag bon malheureusement c'est regrettable daal en tout cas pour man na gën a góorgóorlu te xam ne yii ko dal ni yëpp gis nañ fi ay mbër yu mu dal ñu jàngee si parce que li may wax souvent tey kaso souvent milieu la boo xamante ni di nga si mën a méditer di nga mën a def rétrospection di nga mën a jàngataat xool amaana bu fekkee erreur moo la fa dugal parce que am na aussi ñu fa dugg te du erreur day nekk tuumaak yu demee noonu am na aussi ñu yàlla nattu ñu def génn vraiment repentir dem nekkaat si leneen ak leneen mais vraiment man boog personnellement attitude bi ma gis muy am jamono jii ni parce que soirée yi moo jiitu certes Ada Fass war nga mën a dem si benn programme ni ma ko waxee rek Ada Fass man bañu ma mu dem soirée mais Ada Fass bu doonee bay dem soirée wàllu secteur na dem jëndi VIP toog table ànd ak njabootam cons déglu bu pare mu dugg otom dem ñibbi mais dugg fi ñu naan gétti bay ba di fa xeex ak yeneen foofu nit mën na la fa jàpp foofu nit mën nañ ñëw yoot yore dara ngay fecc mu ne la ko yaa ngi Ibra Naajo yaa ngi Mboy mu ne la ko paf dox 2 pas romb la yaa nga waale yaa nit ngi ñi ne fa Siteu. xam nga vraiment amul sens quoi sincèrement amul mais sens Bokar am nga li nga wax léegi nga ne dafa teel mu takk jabar xam nga sportif dëgg day teel takk jabar sportif dëgg day teel takk jabar day permettre nga casé wu parce que tey su takk woon jabar dañ ko gis mu lambar lambari fu nekk lu ñuy wax Ada day foo am na ay mbër yu bëre yoo xam ni lu ñuy wax dañuy foo parce que takkuñu jabar moo tax mais loolu sax day tax mu gën a casé wu gën a gérer carrière am ñu fi am ñaari jabar si ay mbër gi daan am ñoo xam ne takk nañu jabar teel takk jabar ku ci nekk Papa Sow dafa teel takk jabar Ousa Sow dafa teeloon takk jabar bu muy génn bu muy sëy ak Nabou Yaay daan ma mappat la ko xamee kon maanaam loolu du si dara moom moo war a ji responsable mu xam ne léegi père de famille la mag la kilifa la te avenir la si làmb lii muy def nii day gën a jox ñi nga xam ni dañuy maanaam bëgguñu làmb naan làmb daf fi war a jógee daf leen di jox raison da leen jox raison parce que chaque fois su amee ay incident football day am incident duñ ko gis de mais làmb fu mu amee incident nit ñi nga xam ne ñooy xeex làmb ñoom ñooy monter au créneau di ko kaas ñaanagun ko yàlla mais gisugoo làmb am de supporter bu si dee mais yeneen discipline am na mais tout le temps xeex su amee agression su amee lu ñuy wax waa làmb ji pourtant nawetaan mi ngi fi football yaa ngi fi beaucoup de discipline parce que day am ay incident mais loolu du feeñ làmb la parce que xam nga tax làmb la parce que day daree ne ful day daree ne ay star da ngay dégg si làmb ji donc moom moo war a xoolaat boppam parce que soo gisee maanaam la sport dafa takk jabar yi ngi sax su amee compétition de haut niveau yi comme ay match de football ay coupe du monde ay coupe d'Afrique su ñu demee ba benn deuxième tour da ngay gis fédération football bi day permettre joueurs yi ñu wax seen jabar nañuy ñëw parce que loolu dafa am lu muy def si sportif day tax nga gën a libéré wu donc jabar bi du si dara moom mu war a xoolaat boppam c'est vrai mais xam nga en l'espace de 2 mois takk na fi ñaari soxna te ba tey mu ngi soxna te ba tey mu ngi génn guddi xam nga ba tey mu ngi génn guddi man côté boobu noonu laay waxee moo tax ma ne les responsabilités sont partagées muy soxla benn soxna la yor instant bi actuellement benn soxna la yor mais xam nga teewul ba tey mu ngi génn fetaar la du nelaw guddi te loolu yëpp pour man tey lu ñu war a fetaar mooy lan fetaar mooy kuy blow rek ku du nelaw guddi ku du nelaw guddi mi ngi si blow mooy lan mooy feet feetu am na père am na moo yoo xamante sax doo mun di ko décorer mais daal li leer ba lee daal mooy vraiment waroon na góorgóorlu parce que guy gi kii mu daan nii di guy gi mii c'était un très grand champion par rapport bi muy bëreeg ñoom Ama Baldé bi mu fiy semp ay mbër moo tax ma ne maanaam mbër yi foog maanaam ñu am benn culture respecté seen waaye guy gi respecté yii waaw maanaam mbër yi foog ñu respecté seen bopp ma koy yoru ko woon de respecté sa bopp mooy maanaam xam yow yaay kan xam sa valeur te yaakaar naa ne mbër yu mag yu bëri sax dem na ba si seen fin de carrière xam nañ ne am na luñ manqué woon dem nañu wuti waat ko ressaisir waat pour mën a neew nekk te àdduna nag chaque année yàlla day yeesal wala chaque jamono fii ak 2 ans 3 ans di nga gis ñu gën a wex Ada Fass ñoom prince nga ñëw ñoom Diop de ñeneen ak ñeneen bu góorgóorluwul léegi ñu ñuy fàtte ko parce que day am ñeneen phénomène yu xew yu koy gën a yu koy dàq bëre dàq ko fecc gën ko mën ëpp ko doole ëpp ko fit ak yeneen ci bari ci ay supporteram sax waaw dañuy dem ba benn instant dañuy découragé quoi parce que am na ku ma gis mu taxaw ci buntu police bi dama xam kooku li mu wax mu ngi ci xolam metti na ko Ada Fass teg na ko lu ko metti xam nga Lamine mbër yu ci bari tey seeni supporter dañ leen war a teg ci seeni bakkan ndax bari na mbër mu ñuy fay fii ay 30 millions 50 millions du sag ndaanaan du sag mën a bëre du sa kattan mbooloo mi ngay drainer ñu fonk la bilaay dëgg la ànd ak ñëw di indi ñëw ci stade bi moo tax ñu fay la kattan bilaay dëgg la père bilaay ñi mën ci làmb ji ña nga Grand Yoff ak terrain gaal gi dëgg la ñi mën ci làmb ji bëriwuñu de ñi dàq bëri ci làmb ji bëriwuñu waaye tey Lamine day am mbër moo xamante ni dama koy tëgg 4e combat mu jënd juróom benn bloc wala juróom ñetti bloc
bala muy tëggaat dinaa ko laaj lam su ma ko tëggee mu indi 12 bloc bu may tëggaat moom laay jëli dëgg la signé ak moom pacte tey bari na xale yoo xam ne ñu ngi leen di tudd grand combat jox leen yenn responsabilité ñu commencé tukki di jaama di jëndi oto wallaay mbooloo mi leen di indi la dañoo war a jàpp mbooloo mi respecté mbooloo mi jox leen seen cër te xam ne ñooñu ñoo tax ñu am teraanga bi mais du seen mën a bëre du seen kàttan du seen mën a fecc du dara mbooloo mi kese Ada Fass li muy mobiliser Ndakaaru kan parce que tamit tëgg jaay indi mbër mu feesal arène nationale mais kooku bu daanoo sax nga jëlaat non côté mobilisation moom fa ngay classé tey ñoom Modou Lo ñoom Balla Gaye koy classé foofu nga léegi nag yow da nga war a respecté ñi Ay supporter. ñi tax nga am lii ñoom nga war a bàyyi cër parce que mbooloo moomu ñoo tax nga am lii ñi leen fay de mais buñ leen tëggee gis ci làmb ji mu jàll amoon naa benn mbër boo xam ne séeréer la woon ponkal mën a bëre am doole sonal ma jox ko combat mu indi benn 7 place ma joxaat ko combat mu indil ma 7 place ni mu wóof man maa mun ñoom guy gi ñi ñuy fay ay 50 millions di lox ma ne ko am na lu leen tàggale mu ne ma lan la ma ne ko mbooloo mi yow 7 place ngay indi maanaam 7 place juróom-ñetti nit a ciy nekk yow moom ngay jële seen dëkk indil ma ko supporter wala ñu koy andi ci biir moom lay indi ci làmb ji ànd supporter yi ma ne ko kon yow promoteur bi daf may wax ne ma kii ana ay nitam loolu la nangu tëgg ma ne ko guy gi ngi mii nga may wax ma ne ko danaan bërët géejawaay ak cene ba jóg bis yu jubale mu duy stade ba mu fa del boobu guy gaa ngi doog a départ ma ne ko gis nga fi mu nekk nii 100 millions la jëm yow su fekkee nii ngay xalaate di nga bàyyi bëre macha allah mais mujj gi dama koo dégg mu dugg ci mbiri jaayi nag ak jëndi nag guy ga anamu dem teefal yóbbu naa ko ba kalaafu 100 millions ya ma ko waxoon bàyyi ko macha allah kon mbooloo mi daf ci bokk xale yi nañu respecté seeni supporter nañ leen jox cër nañ leen ko delloo fi neen ay supporter am dañu war a xeex ak moom nan fu la ñu ko fekk Jamaïque nee na ay supporter am bu ñu ko fekkee ci boîte dañu war a xeex ak moom ah non jarul la xeex ni ko da nga génn fii bu fekkente ni yaa ngi ca la nga nekk beneen yoon ñu tëgg sa combat ñëpp toog te ñëwul benn promoteur du la waxaale effectivement kenn te li ci gannaaw mu ngi ci ñaari avance xam nga Siteu boo gisee ma naw ñaari avance Siteu boo gisee ma naw Albourakh boo ko ak dégg ci Gaston lenn production Siteu c'est vrai te ku nekk xam na ne ay tarki ndaawu Siteu ñoo gën a sadik ci àdduna mais doo gis Siteu mukk ci affaire yu mel noonu déedéet léegi sax dem na ba comprendre waaw su amee combat jon waar lay dem lay regroupé de tànn ñi muy àndal contact buy ñibbisi gars yi bala ñu koo gis dem na làmb ja moo tax Siteu heure buy bëre heure bu ñëwee làmb day yokku Siteu bi muy ñëw ci làmb ku xool ni mu tolloon ak na mu meloon ak ku ko xool guddi yi di nga xam ne kii gëm na li muy def ata am na fu mu ko teg développement am na te terewul tarki ndaaya ña ngi koy gëm waaye am na fu ñuy yem mais bu liggéey jotee day dem liggéeyi ana mu dama nga Amérique bu nu Siteu ñëw na mu ngi fi mu ngi fi mu ngi fi bu combat bi doon jege si jon waar nga koy dégg mënoo koo wër Pikine wala Lansar ba teg ko bët bu jógee jon waar état de forme lay indi gaa yi ëmb ko yaa ngi dugg ci état de forme Siteu ak yooyu noonu père kat yi nga ñëw nañ ci Ada Fass rek ndax yaay papaam yaay seen kilifa ñoom ñu waa Ndakaaru waaw yàlla dafa def keroog bi histoire bi di am man ñëw naa dugg si biir police bi gis coowaloo yi mais xaw ma ne sax ne moom la woon ba génn mi ki ma àndal dugg nañu ba génn ma ne boo demee day bagaaru koñ daal la affaire bi daal dafay nuur bagaaru koñ mais ñun toppatoo ñu dugg nañu li ñu dugg menace ki ma àndal si biir police rek la ñuy réglé ba génn dem maa gis sama kër laay ñëw xool si WhatsApp bi laa gisee ne ndekete problème bi moom la woon waaw donc xale bi daal man daal dafa nekk xale boo xam ne bii wax dëgg yàlla dafa yaroo sago bu muy bëri mbapat da daan ñëw sa mbapat di bëri ma koy yedd naka kaay ñu toog ñu wax mu wax ak moom 5 minutes ma ne ko dafa am ñoo war a àndal ak ñoo warul àndal waaw wax ko fi mu toll mais loolu taxu mu changé boo xoolee circuit mu jaar yow yëpp ba léegi amul taxul dara loo xam ne mu tax na mu delluwaat gannaaw kon nag kii am na feneen fu ñu war a mën a jaaree moom ko dul lii nga yedd ko waaw mbëtt mu ràmm la rek boo ko yeddee boo ko yedd yëpp du la manqué respect nag ne la la ko waaw daal di reetaan la muuñ daal di reetaan daal di dem yoon way peer daal di dem mais wax dëgg yàlla pour man daal ay mbokk bi comme diñ koy jox gàllaaj di ko jox saafara foofu la ñu war a ñëw jaar bunta jox ko muy naan ndax mu teggeeku loolu mais sinon wax munoo ko wax bu mu dégg ko dina la waaw rek
bu continuer jógaat defar li muy def mais xam nga xale bu toll nii ak am bund bu toll nii exploité wuloo ko nga saa buñ la jógee yaa ngi léegi ñu ma lay dégg si loolu jéye boo jógee si jéye bi yaa ngi amaat beneen jéye donc loolu am na beneen wet bu ñu koy jaarale lu wet gii ma la wax noonu foofu da li ñu mun am sens jaar mais moom loo ko wax danaa du la manqué respect daal mais dina la déglu boo mun la wéy père dem na yoonam. yow kon da ngaa foog li mu def tay ko bu fekkee. non yaro sago mooy loolu daal dafa yaru ba léegi jikko gune la yor parce que yëfu comportement gune lay def defut comportement mag parce que taxaw si kaw ancien di si su meeku def yaru mu neen wax dëgg yàlla di terreur di ak sa ancien yore nga am yàlla may la nga am oto nga bàyyi fa oto ba ñëw ngay def leneen kon si boppam la moom fekk si biiram la mais te keneen mënu ko ay ngay yeddee yi mënu si dara mais li ma la waxoon bunte boobu mooy seul bunte boo xam ne bi comme ñu ngi koy jox muy naan ñu ngi koy jox gàllaay muy takk ñooñu koy jox ñoo war a góorgóorlu si liñ koy jox ñu koy jox pour mu loolu teg ko suma xelam génn si yoon mu mën a laaj mën a rek loolu donc mooy sens Père Koundoul kii mu ngi koy commentaire Fatou Bintou bi Père Koundoul moom day dal ci kawam kan si xëy na mais ñeneen ci astafam ñu ngi koy wax buñ toogee ba mu moment boobu soo ko dal si kawam c'est trop tard kooku li ñu war a def dafa war a écarté wax moom daal nekk lii ngay mën a liggéey ak man mënoo liggéey fa moom nga toog daal di seetaan ñëpp def ko loolu waaw mais bu fekkee ne dañ ko saa bu jot bu amee kii ñu dem toppatoo dem àndax moom boo liggéey day defaat si lay nekkaat rek donc la meilleure solution mooy buntu boobu daal man da si la am yaakaar waaw parce que ba mu koy dal maa ngi koy suivre waaw de A à Z benn am na benn xarit benn bakkan day ñëw da ngay waxtaan ak moom waaw loolu yëpp dama siy waxtaan ak moom di ko wax fu mu war di jaadu naka la war di comporté wu mais taxul mu changé donc li ko mën a changé daal man daal côté boobu daal la gën a xalaat waaw parce que mënoo yoree moyens yi toll noonu yàlla wërsëgal la wërsëgu toll ni nga ñëw di jël yëpp daal di sànni ko fi amoo leen la si toppatoo waaw macha allah loolu am na solo